te diyaari unaasin këri ay nit la saadatin ñu di ay sang ahmadiyat ñu ko jug ahmad tuqaatin ñu di waragal yàlla siqaatin te di ay ndëgër laay laa tuxaabu ñuñ deeful sikkal xisaaluha seeni jikko bàyyil gëléem gi muy dox rekk di boole dox guddeeg bëccëg ba ngay àgg ci këri sang yi nga xam ne ñoom laay wax nga doore sippi bagaas yi ay sang lañ yu askanu jëm ci Ahmadu Bamba di ñu ragal yàlla di ñoo xam ne seeni jikko amul dara luñ cee xeebat ak sikk lu joowul huda ñooy biddi lëndëm nga turan mboole seen fa duuna ka jàppal samsaha jantam ba waqud wataha ak royteefam wa kooku nag ruuxul wujjoodi mooy ruuxuk mbindeef yi ci maalukaate mooy seen wéerukaay sang yi mu lay wax dañoo mel ne ay biddiw seen kilifa nag mel ne jant mooy sëñ mag bi mooy jant bi waa këram ñi ñoo mel ne ay biddiw sëñ bi la ne mooy ruuxuk li yàlla sàkk mooy wéerukaayu li yàlla sàkk huwa moom ibnu xabibillahi mooy doomi xabibullah ahmadu mooy turam man mooy ka nga xam ne te naal dana amee bi ci moom maqaamaatil kamaali maqaamay mat ga rijaaluha seeni góor ñoom maqaama ya haa boobu day dellu ci maqaamaat neena moom xabibullahi mooy maamam dana jekki-jekki ne man doomi xabibullahi la ndax yonent bi daana wax ana ibnu abdul muttalib mu ne Ahmadu Bamba la tudd te mooy ki nga xam ne góor ña àgg ca mat ga ci moom lañ jaare ba àgg ca fatan astam la lam yasmah sos mësta tabe xattu mukk zamaanun jamono bi mislihi ci am kemam wa in kasurat ak doonte bari na xiilul xulaati nee na ñooy way bañ ña wa qaaluha ak neenay way bañ ña xiila waxees na ak xaala wax na rek moom lañuy jël noonu xaala mooy wax na kon ñu ràññeel ko wax xiila waxeef na jooju nga xamoon nga xam ne ràññeeluñ ko wax dana jëmm la joo xam ne mus ñoo gis ci jamono ku mel ne moom donte nag bañkat yi ay noonam ba nañuy bari wax naa nee na ñoog diw nee naag nangam ak nangam waaye daal ku mel ne moom àdduna mësu koo andi ida stafa ndem rang na arbaabul wilaayati waroom wilaaya ga wanta dawte ñu pencu bi kulli makaanin ci bépp béréb xaddamat fu kon jiital ko fi xaaluhaa seeni kooy nee na mboolem ñu amul cër ci yàlla bu dajee ci benn béréb ñëppay maase ci jiital ko xam ne yàllaa ko jiital ñu jiital ko famal xutbu déet xutbu ba illaa tilwuhoo ndare muy aji toppam wa xulaamuhoo tey as ngóoram wa asxaabuhoo te ay saxaabaam sax ay àndanoom sax moom sëriñ bi kulul mulooki mboolem boor yi xiyaaluhaa ñoo di seenu njaboot yéena xutbu li muy màgg ci ni ñuy tegalee daraje wilaaya yi day mel ni as ngóor rek ci sëriñ bi ay dongom rek gaa yi sëriñ bi rek buur yi dañuy topp ci ñoom mel ne ak njaboot ñu leen di womat wamal yum nu déet barke ba illaa ma ndare muy la nga xam ne xabatu xumaye na ko yaminuhoo loxol ndey jooram ba wama chamlu déet mbooloo ma illaa ma ndare muy la nga xam ne xabatu laq na ko chimaaluha càmmooñub ndey joor ba haa bi chimal da ko delloo ci yaminu moo tax mu def ko sa di achamlu moom mu zakkar la dane sëriñ bi lépp luy xeetu barke yàlla da koo teg ci loxol ndeyjooram lépp luy mbooloo muñ bëgg mu tase yàlla teg ko ci loxol càmmoñam wamal xew déet yiw wa illaa fi sulooki sabilihi ndare muy nekk ci sóobu yoonam wi wamal mayru déet xont ba illaa ma ndare muy la nga xam ne iqtanatu fàggu na ko shibaaluha xaloo gi yoonam wi
sabil daañu ko jigéenal li ngay jàng ci alquran man amana bihi wa tabghunaha hiwaja bo mo ko delloo ci sabil ba ko jiitu daa wax ne lu baax lu ne ñi ngi koy amee ci aw ci yoonu sëriñ bi xéewal gu ne man nga ne ay doomam ak taalibeem ñoo ko waree boo ko bëggee rek toppal ci ñoom huwa moom al-aarifu mooy aji xam ja al-wablu te mooy waame wa al-azimu koy aji rëy nawaaluhoo mayam nga ida ummatul muxtaari ndéem xeetu yonante bi xafat wayef na tilaaluhaa seeni mësëy ab tallu bi firi mësëy koy jam xoo tilaal daa wax ne mooy ko xam yàlla ay mayam bare ne ndoxum géej su xeetu yonante bi demee ba yittewoo ndox ndax li ñuy wax mësëy taw su ndaw sax amuñu ko moom sëñ bi mooy mel ne waame sottil leen nag lu dul jeex xadiimu rasulillahi mooy liggéeykatu yonante yàlla bi waaritu sirrihi tey aji doon sekreem ba alayhi yàlla doole nekk ci yonante bi salaatun dolli teral lantar yi ma gog du dañ zilaaluha ay takk ndeeram sëriñ bi mooy liggéeykatu yonante bi moom la yàlla may mu doon sekreem ci yonante bi mu ñaan yonante bi nag yàlla dolli ko teraanga loo xam ne day mel ne kër gu dëll goo xam ne day sax rek di wéy ayaa cheikhu yow sëriñ bi yaa xawsal wujoodi yow xettalu mbindeef yi wa xaysaha tey seenub taw waman tey ka nga xam ne xoo moom baabul makrumaati mooy buntub teraanga ya manaaluha te mooy seen amukaay it boole ci waman tey ka nga xam ne xoo moom waxun mun ak màng la wa rahmatun te yërmande la jil haadiina ñeel way jub ña wala ñeel way jub ñay jubal wa amma udaatullahi ndaal noonu yàlla yi anta yow nakaaluha yaay seen mbugal fa anta la woon mu dagg faaga ndax lor yooyu ndax gannaaw am daañu fa indi faa lu may ci lor yooyu ida masinoona ndeem at ya al aslu bekkoor xaddat matt nañu ñoom at ya binaa bi ci ab sellam moom bekkoor ba falaw te nga damm xarban ñaw ka laxaa ñeel leen fa zaalate dañ wabaaluha seen mbas muy seen musiba dafa war sëriñ bi ne ko yow mi nga xam ne yaay xettalu li yàlla sàkk mel ne taw ci ñoom ci njariñ di ko xam ne lépp luy xeet teraanga yaay buntu ba ko bëgg ci yow lay jaare yow mel ne xéewal ak yërmande ci ñi aw ca yoon wa noonu yàlla yi nag mel ne mbool gu rëy rëy ci seen kaw ne ko yaay ki nga xam ne su ati bekkoor yi ñëwee ba sonal nit ñi mel ne bekkoor bi daa ànd ak sell buy màtte ba matt nit ñi matt métte métti yaay damm sellam boobee mu doon màtte bekkoor ba muy musiba ma daal di deñ ñu seetlu ne bu dee ci naxu ki jàng day tolloole diggante in ak muskilaat beneen ajasat daal di wax wa in ajasat ndeem lottal na muskilaatun waylant kula aalimin fekk wa in ajasat ji mu wax moo natale ajasat ci diggante in ak muskilaatun ndax in day jumtukaay sart dañu bañ mu dugg ci mubtada nga wax wa in muskilaatun boo bëggee wax wa in ajasat jële itam teg ci muskilaatun ji day mel ne faaxil boobu dafa jiitu ajasat bi fi'al bi ku la xaalim jëpp ay ci xam kashafta nga wuññ laxaa ñeel leen sirran secret fadaa te leero xilaaluha seen terute la su borom xam-xam yi amee lu leen jaaxal lu rëy rëy yaay leeral loolee génne secret ba ca nekk ba seen kumpa denc wa in kasara ndeem damm na albalbaalu njàqare baalan am xel lion yelin ñeel way ñàkk jabarta nga jàng laxaa ñeel leen baalan solo baalan mbir li ànd naka ngir naka yow maaluha yaay seen alal
ñu bari njaboot te ñàkk buñ demee ba nar a jaaxle seen xel dalatut yaay dalal seen xel ndax yow yaay seen alal mooy buñ la amee rek ñàkkatuñ dara fa anta yow imaamul hadrati yaay ilimaani hadra ba an nabawiyati bay ko ju yonante allati ba nga xam ne shakarat sant na la rijaaluha ay góoram mastataat kem lam man dane ko yaay ilimaani al hadratu an nabawiya yow yonante bi jiital ngay njiit ci lislaam ji mu fi bàyyi te mboolem góori diine ji maase nañ ci sant la baqiita yal na nga des baqa ak dëhri desug jamono maa dumta li fekk sax nga baax yen di aji des fama waabilaatu mujhi déet waamey pajug aajo yuxsha dee fi ragal zawaluha ak dañam maa dumta baax yen dafa jàppaloog fama waabilaatu mujhi dane ko yàlla na nga fi des li fekk addunaa ngi dox di wéy yàlla na nga fi des rek nekk feeg nun nekk feeg waa jamono ndax li fekk yaa ngi fi waamey pajug aajo day dotti rek kenn du ca ragal muy séwét mbaa muy taxaw li fekk yaa ngi fi nag la wax ne waamey pajug aajo yooyu duñu dañ di sotti rek fu ñu toll kon yàlla na fi yàlla bàyyi nga nekk feeg waa jamono xodaydu ko sas njaam ibrahimu te mooy ibrahim Jóob ahda addiyal na ilayku moo jëm ci yéen xasaayida ay xasaayid kal azhar yu mel ni ay tóortóor xasa yooyu jafe na te la misaaluha seenum kem sas njaam su ñàkk solo su tudd ibrahim Jóob al mashhari moo la jox addi xasida yi nga xam ne daa rafet ba mel ni ay tóortóor gis xasida yu mel ne ñoom jafe na madaxtuka tagg naa la laa am nii du caagéen naka man wafaytu matale naa bi xaqikum moo ci seen àq fa am daaxu naa suñuy tagg tiwaaluha way gudd seen mislul xisaari kem way gàttee la walakinaha waaye nag ci xuddul muqil li ñooy man manub aji néew kàttan man manub aji néewle xasaa tan xattu xëy na lee mu sippikoo bihaa ci xasida yi xan azhurina wali sunuy gannaaw fawran ci saasa siqaaluha ay diis seen wala way diis seen ya diis ci seen kaw ñoom gannaaw yi dane ko dama laa tagg waaye yaakaaruma ne kat tagg yi mën naa wax sa mbir sa darajaag sa dayo fa mu àgg sa borom rek ko xam tagg yi moom jot mu ne mën naa matale sa àq ndax tagg yi ca gudd ay ci gàtt ñoo yemoo dara mënu ci àgg ci wax yaay kan ak wax say ngëneel ak say daraja waaye nag ku ne la nga mën rek ngay def loolu nag laa mën xëy na ci mbaaxum yàlla lu néew bakkaar yi nga xam ne moom laa yemoon ci sama gannaaw mu dis gan xëy na tagg yi tax yépp yàlla wàcce ma ko jéggal ma ko alaa yëgal faqdi yàlla na nga faj xaaji sama aajo yaa malaadiya yow sama wéerukaay xaaji lan fi saasa waxëb te yàlla na nga may lii ñeel ma mun naa nafsi mébéti sama bakkan fa ante yow simaaluha yaay wéerukaayu sama bakkan taqabbal yàlla na nga nangu bi fadlin ci ngëneel min ko ci yow min nii tukkee ci man xasaa idan ay xasida ilee ko jëm ci yow wa min ka te bàyyikoo na ci yow battuha seenug tàmbali wa ma aluha ak seenug mujj dane ko yow sama wéerukaay bi maa ngi ñaan nga fajal ma saa aajo fi saasa may ma li nga xam ne moom lay bëgg te di ko mébét sama bakkan bii kat yow rek la wéeruwul ci keneen kon nag yaay defar ko xasida yi ma la tagg maa ngi ñaan nga nangul ma ko ci sa mbaax ci sa ngëneel rek ndax kat lépp ci yow la tàmbalee lépp ci yow lay delloo su ma mënee lii yaa tax xalaa xayri saawin yàlla nekk ci ngën ji aji sax bil batiixi ci batiix wa taybatin ak tayba wa qad raawadatu te mbir moom sàkk woon na ko bi duhoo bi ci soppi ko ay wurus jibaaluha seeni doj
salaatun dolli teral wa taslimun ak dolli wóolu yeddoo maani yooyu danañu sax sarmadan faaw madad dëhëri diirub jamono maa jalaa li feeg wuññ na addayaa ji lëndëm ya xilaaluhaa seeni terute bu fekkee dafa def maa jalaa sulaasi nag moom da nga koy def lamalif jalaa ya juloo man koo sum waaw la su boobaa doo am yenn ra soo jàngee maa jallaa nag sàddalaam gi nag moom noonu lay mel moom kon moom day war alif gi day war yenn ra alif gi moom bu dee da nga ko def sulaasi mu dana fi nekk maa jalaa alif dana fi nekk waaye bu dee góor yenn ra moom day dagg boo defee maa jallaa alif googu day dagg moom ndax daal gi sàdd ci addayaa ji maxal aali ànd ak ñooñ wal ashaabi ak saxaaba ya xayri aimat ñooy ngën ji ay njiit masaabihi sublil makrumaati ñadi lampi yooni teranga ya kamaaluha loolu nag mooy matu xasida gi li googu ci yonante bi loolaay matu xasida gi xëy ndaa jàppe kamaalu xabaru mubtada in mahzuuf dafa ñaan ci mujjug xasida gi yal na yàlla saxal ci ki gën ca ña nekk ca Madina ak Makka ak béréb yooyu yëpp te yàlla mayoon ko doj yi sot mu jomb lu loola kooku ma yonante bi yal na yàlla saxal ci moom ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm li fekk nga xam ne yaa ngi gis lëndëm weer dikk di dàq lëndëm nga yal na yàlla saxaloo ci yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam xasida gi ne foofu la ko yemale walahu aydan amaan da ngeen xasida gu wax ne ilaama ba kañ tus miina da nga boom mux jëti sama nagu xol wi tus miina da nga boom mux jëti sama nagu xol wi suleyma yow suleyma bi sahmil hajri ci fettuk tong fettuk jàmbu walam tuxti te moyut mahajjat yi sama yoon hawaaki sak sopp day waxanteeg jigéen ji tudd Suleyma dañoo aadoo tàmbali noonu seen way du jekki-jekki rek wax lañ bëgg a wax lañ koy tàmbalee tudd jigéen juñ amanteeloon mbaa tudd ay gent yooyu rek ni ko waykat yi baaxoo defee ne sax du mel Suleyma mu wër mu muy waxanteel waaye mu tàmbalee ci Suleyma waaw nii nga xam ne moom ngay faate saa bakkan ci kaw sànni ma fettu jàmbu maa ñi nga ma tongoo ba mel ni tong gi danga ma cee rey baa dee wet te man bëgguma ku may yow waaw loolu moom ba kañ koo xam ne bëggul ku may yow nga di ko jàmbu rek di ko tong rek ba mel ni jàmbu gi day fett daal di koy jam rey ko ba mu dee wet loolu ba kañ wa kay fa takk wii na naka ngay ñaase binaaril bu'di ci sa waraw sori ga jafootal ngir ak bëcc ngeel xasan ay baljat ay butiit xasuuxaa yoo xam ne seen biir mooy la leen fees xisqun ak cofeel la wa safu mawaddatin ak sellu cofeel mu ne waaw sama biir daal dara nekku ci lu may sopp la cofeel gu wér a wér lu tax nag ngay jël sa waraw sori maanaam sa waraw sori ma rek moom ngay jël di ko ñaase sama xol beeg sama res weeg sama bëtiit yi mooy koo xam ne moom biiram ëmb ci lu may sopp la lu tax nag nga di ko mettital ci sa waraw di daw di ko sori rek nanguwoo koy jege fafil xal bi nekk na ci xol bi min nii ci man min bihaadiki ci sa sorente mooy sori gi ma sorente yow nekk na ci xol bi jamratun aw xal matal tëhabat woo xam ne saa yu tàkkee faadat daal di baawaan madaami en muqalat yi rongooñi sama nagu bët wi sori gi mooy sori dafa tax xol bi mel ne aw xal moo ci nekk di jëf-jëf yi te bu nee jëf-jëf rek rongooñi moom sotti ko bay baawaan atadrina ndax da nga xam maa la nga xam ne alqaa danaa taseeg moom minal wajdi ci cofeel wala wajdi ak njàqare la neexee ni minal wajdi ci njàqare wala jaba tey ida ma laylatul hajri ndéem guddik jàmmu ga jànnat suturaal na àlla yi ci man nga ne jànnat kukku na àlla yi ci man xanaa xamoo boo ma jàmboo la may fanaane ci xeetu njàqare ak tiis xanaa xamoo loolu naxam waaw
lay sa yax faa du nëbbu xaalu man mbirum koo xam ne an xala sewal na ko alxawaa cofeel ga wa af naa te jeexal du moo xan ay rongoñ min fu ci moom zikrul ahibati fàttaliku soppe ya da ko laajoon ne ko xanaa xamoo li may daj ci boo ma jàmboo guddee du ma nelaw li may ëmb ci njàqare xanaa xamoo ko mu tontu ne ah kay xam naa ne xam nga ko ndax koo xam ne cofeel ga nekk ci moom da ko yett ba mu sew ruuc bu dee fàttaliku soppee ay rongoñam di tuuru kooku la nekk ci moom kenn umpaleetu ko mata laaxa saa yu feeñee min naxwil ahibati tukkee ci wàllu soppe ya baarixul melxat boo ko defee yazal la muy jawaabi mata yazal la mu daldi yendu rëhnal maniyati di kuñu tay lay dee li far di shawxi ngir ëpp cofeel ga nee na kooku sopp dëgg-dëgg mel ni moom su ak melxatee mu xool bu melxatee fa féeteeg ay soppeem rek day mel ne cofeel gu ëpp ji da koo jàpp ba mel ne ku fi nekkatut ba mel ne ku dee fama junna dofaleefut fii layla ci layla wala xind du caageenu xind xaashiqun jenn aji sopp kama xushaaqul bariyati nit nga xamee ne way soppi mbindeef yi junnat dofaleef na leen fii ki ci yow ne ko layla ak xind ak xeeti jongama yooyu dëgg la sax am nañu leen soppoon ba mel ne dañoo dof waaye nag ñi ma gisee ñi la sopp dofe ko ci yow moom mosuma gis koo xam ne kenn sopp na ko ba dofe noona ca moom araada naa gis alxawiya réer ga wurus dan mu di am njub fii ki ci yow dafa maas fii ka fii kii wal faqra danaa gis ñàkk ga xuniyatan mu di am koom wa kullul la fii te lépp li nga xam ne tar day na xoo da nga ko gërëm foofu moom mu ñeet yi mooy sama mébét dana ma wér ne lii ak réer la ak matadi la ak xamadi la waaye bu lay saa diggante yow rek damay jàpp ne ak njub la ak mat la fayda la su ma la amee rek ñàkkatuma dara lépp loo gërëm itam rek loolee moom laay mébét loolu dal na may doy dal na may neex wa in laama nii ndeem yedd na ma yow man ab bis li xubbiki ngir sa sopp laa ixun aji feeñ ay koo ci laa yalooxu waaye dafa mel ne laa imun aji yedd xëy na mool bi bind rek la waaye wa in laama nii yow man li xubbiki laa imun fal ashwaaxu kon cofeel ya asammat taxloo nañu fii ki ci yow an sam iha walis seen dégg su kenn taxawee di ma yedd cofeel yu ëpp yi day tax doo mën a dégg yedd yi muy wax koo mën di yedd ci ni ma la soppe itam daal damay mel ne ku tax rek duma dégg dara ci la muy wax tak si fii kon yàlla na nga wuññu xan wacc ci walis sa kanam gi almay mooy ni gën a guñ barkeel burxuxan ak musóor faxal la siqaam yi xëy na lee sama jàngoro wish fa def na ko saafara bi nazaratin ci ab xool fii ki ci yow xal la jooju daa ay maxnaam laxal la maanaam xal la luxa la ci waxin la ci laxal la fa laxal la siqaam yi mooy maxnaam yi dane ko muri sa musóor gi ma gis sa kanam gi ndax su ma melee jàkk xëy na li ma amoon ci xeeti jàngoro te cofeel gi waral ko dana daal di wér fa saasay saasa wa jóodi te nga tabe bi rashfatin ci ak ñeer mooy ak muucu min riixiki ci sa lor wi almaasoo li wa di wuñ lemal luy mel ne lem faxal la tulqaxu xëy na lee def na dalal xullat yi sama xundooñ gi bi riixin ci aw lor min ki wutukee ci yow sa lor wi dafa neex mel ne lem may ma muuc ca lu mu tuuti tuuti ndax xëy na su ma ca muucoo tuuti rek li mar wi metti metti daldi dal alaa yëgal
far afi na nga ñewante bi ci man ya Sulayma yow Sulayma bi lahzatin ci as ngendiko la hal lazal hijrani xeyna le sawaraw tongu ga tut fa def nako fayé bi lahzatin ci as ngendiko ay Sulayma yërëm ma may ma rek benn xool bu tuutee tuuti soo ma xoolee benn xool bu tuutee tuuti rek jàmb gi ma jàmboon te mel ne sawara wuy tàkk day daal di fay fi saasa fa xas bu ki doy na la maa la nga xam ne xat kaana am na rif xan kon ndànkalal ak ndànkal ñewanteel ak ñewante bidil hawa ci borom cofeel gile salabti rekki nga alxuqoola xel ya bil jufooni ca mbari bët ya al maridati yedi aji tawat mu ne ko ay ñu ma def jàmbuma ba ma àgg fii ma àgg doy na sëkk léegi nag yërëm ma ñewante ma sa bët yi boo ko dee xoolee xool bu yërëmtalu mel ne xoolub ku tawat ku la ne jàkk ci jamono rek day mel day tàggoo sagoom mel ne àndat rek xelam falal waadu dëxal ba lil xuqoo bi ñal uqoob waadu ki mooy sab dëxal innahu naka moom saxaabun aw niir la xaloobun wudi ab waraakon ba li fi nekk saraabun janux la bi xiixatul nekk ci ay pàkk dane ko yow nag dangaa mel ne jongama yeñ xamoon rek la ngay diggee doo ca def dara day mel ne rek na ur xoob dalee woon mbokk ma tàndarma naa ko bu nangamee nga ñëw bu nangamee nga ñëw bu nangamee mu ñëw ba ñoree rek mu bopp ko daldi dem ak moom benn yoon ñu koy wax doxalu xurqoob boobu mu ne ko sëxal yépp noonu lay mel mbaa nga ne bokk sëb doxal day mel ne xiin xiin di jëf-jëfi mel ngay bëgg a sotti ab taw te nekk xiinu ngelaw dong la dara du ca topp ci xeetu taw mbaa lu koy nuru ida lam yakun ndem nekkut lii di ma ñeel taxal nusun ak mën a rocciku ak mucc min jafaaki ci sa bëcc ngeel wa alxaatamay taseeg bil xajri ca tongu ga fii ki ci yow kulla baliyati mépp musiba fashhad yi seereel lii ñeel ma yaa Sulayma yow Sulayma bi an na nii ci naka man taxal lëstu rekkiku naa wala rocciku naa ba set wecc min ki ci yow jaxaran ci lu bir bil xadiimi jëm ci sëriñ bi wasiilati yi kay sama jotlikukaay mu ne Sulayma bu fekkee ne ni nga may ñàkkee teggiin ak ni nga may jàmboo mënuma fexe ba nga bàyyi ko kon naa la fi bàyyi yow ne la ñukk yaag say jàmboog say ñàkki teggiin te dem ci sëriñ bi waxoon ne ni ñoom ma saa di way duñ jekki-jekki rek xëppati jaar ca la tax ñuy way tagg moo ko taxoon di way waaye gis nga na mu ko tàmbalee ci tudd congoma baas yu ne ko nag su fekkee ne ni nga may jàmboo ka ñàkkay teggiin mënuma cee mucc kon naa la fi bàyyi te dem ci sëriñ bi foofu lay tàmbalee nag tagg sëriñ bi taxal lu si samak rekkiku mbaa samak rocc ba set wecc minal waaniyaati tukkee na ci jongama ya kal bu dóori mel ne weer ya al mun yu rët yee aji leeral nee naa ko fi lépp lu ñëwoog jongama ak lu mu rafet rafet nee naa ko fi lépp lu ñëwoog jongama ak lu mu rafet rafet nee naa ko fi ñukk bàyyi ko fa te dem ci sëriñub sëriñ si ki nga xam ne mooy njiitul mboolem sëriñ si kon taxal lëstu rekkiku naa wala dañ naa ba set wecc min hindin ci hind wa lubb naa ak lubb naa wa bis nati ak bis na ila bni habibillahi jëm ci doomi habibullahi ja ahmada te mooy ahmad bamba saydi kay sama sang kon bis ne tey dañ naa ba set wecc ci jongoma moo xam day ind moo xam day lubb naa moo xam day bis na dañ naaj ñoom ba set wecc dem ci ahmadu bamba mi sëtoo ci abibullah
fatan waaju baax la lam talid ko mësta jur unsa jigéen bu hayda muhammadin ci gannaaw yonente yàlla muhammad ali yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dolli tedd nga mislahu am ke moom mooy mafulum bihim lam talid fil fadilati ci ngëneel mu ne gannaaw bu yàlla feeñalee yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu feeñee ci soxna aminata yàlla feeñalaatut ci jenn jigéen ku mel ne cheikh ahmadou bamba kon gannaaw bu yonente bi jàllee feeñ ci soxna aminata kenn ku mel ne cheikh ahmadou bamba ku yàlla masa feeñal jaarale ko ci jenn jigéen mësta am te nag yàlla lu waay màgg-màgg ci doomi aadama yi